Monsieur le Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy définir la politique de la nation moo woo askan wi ci bëccëg boo xam ne fépp ci Sénégal dafa sakku askan wi génn ngir ñi set setal ngir ñi taaral ngir ñi waajal nawet bi ba benn tilim buy mën a yàq suñu dundin ak suñu nekkin du am loolu dëppoo ak yaakaar bi Sénégal yëpp am ci moom ñu koy def fii mu yebal doomu Kaffrine ministre Mor Talla Ndaw di ministre de secrétaire d'État chargé de l'urbanisme et du logement mu ñëw ànd ak gouverneur ak chef de service régionaux ak départementaux yëpp kilifaay Kaffrine yëpp génn ndaw ñëpp génn waaye mu fekkee ko suñu jigéen suñu doom suñu jarbaat madame la directrice générale de l'ANPEJ madame Sina Amadou Gaye ñu fekk fii maire Kaffrine le ministre Ablaye Sow mu jël ay matukaayam yëpp ñun en tant que député à l'Assemblée nationale représentant du peuple président du représentant au peuple ministre du représentant au peuple seul le député est le représentant du peuple ici ou à l'étranger ñu ngi ànd ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour lii jëm kanam monsieur le gouverneur sànq bi ñu demee ci site bi damay seedaloo waa Kaffrine ne ministre la posé benn question bu am solo dafa laaj ne gannaaw lii ñuy def lan mooy lu mënta ñàkk lan mooy lu jàmp ngir Kaffrine génn définitivement ci mbirum problème inondation nga tontu ko ci ñu ngi koy dëggal di ko seedeel ñambaas du yàq seen waaye dañ ci bëgg a wax ne man li ma bëgg waa Kaffrine wax ko mooy Promoville tali yi waroon a ànd ak ay rigole su rigole yi amee dina wàññi bënd mi kon monsieur le ministre ñu ngi lay ñaan nga waxal ñu président de la République ne ko kontaan nañ ci li mu def ci yow kontaan nañ ci li mu def ci Sina Amadou Gaye am nañ ci yaakaar te Kaffrine dinañ ko wan waaye nag nañu dimbali Promoville bii na mat sëkk na sotti ni ñu ko bëggee woon wa salaamualeykum yàlla na lii sax yàlla jëm kanam